donc moom moo dajale askan wi fii. d'abord ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ñu ngi lay nuyu turam ak santam di am mbégte bu rëy seen teewaay d'abord di am mbégte tamit ci teewaay ñu fi toog yëpp li ñu fi dajale daal lenn la loo xam ne bon mën nañu wax ne dëkk bi ñu nekk muy Niakoulrab ñun ay doomu aussi Kër Massar lañ dëkk bi ñu nekk nii Niakoulrab dañ fee def loo xam ne muy stade bii ngeen di gis nii def ko ak xale yi def ko aussi tamit pour xale yi loolu nag moo waral tey jii bi ñu ko defee parce que bon ku xam Niakoulrab Kër Massar xam ne tuuranke nañ lu mel nii tuuranke boobu nag moo tax man Mame Gana Kébé mën naa wax ne depuis 2 ans auma benn programme auma lenn lu may def lu dul jéem li nga xam ne ñun ñu ngi koy gis Pikine di ko gis Guédiawaye di ko gis Mbao ñun ñu dëkk fii di dem foofu di ko def di ko uti te amuñu ko man Mame Gana Kébé mënu ma gis loolu mënu ma dëkk ci boobu dëkk mënu ma fekkee yooyu ndaw mënu ma xool yooyu ndaw loolu moo taxoon Mame Gana Kébé ànd ak entreprise Sopp Nabem fexe ba lii am lii nag wax dëgg yàlla suñ ko defee mën nañ wax ni xale yi ndaw yëpp ñoo tax parce que mën naa wax ni Kër Massar gis na ci boppam ñaak gis na ci boppam Niakoulrab gis na ci boppam ba Sébikotane ñëw nañ fii gis sa bopp mën nañ wax ni communauté bi yëpp gis nañ seen bopp te loolu la Mame Gana Kébé doon ut loolu nag bu ñu ko defee defal ko ay ndaw yooyu xool xam ni wax dëgg yàlla Mame Gana Kébé am na lu mu bàyyi pour def lii loolu nag ñoo tax xale yi dajaloo ne man de wax dëgg yàlla suñu sayoon am na ay coupe yu fi amoon am na ay coupe yu ñu fi parrainé woon ay nit mais ñoom ñu ne yooyu yëpp dañ ko xool mu tuuti ci man ñu dajalee coupe bi ñuy wax interzone ñu tuddee ko Mame Gana Kébé loolu nag mun ñu ko def te am nañu ci tamit sama mbokk yëpp maanaam mouvement bi nga xam ne Mame Gana Kébé moo ko jiite muy faj bébétu askan bi li ñu fi dajalee daal mooy lii nga xam ne muy stade bii nga xam ne bon mën naa wax ni depuis 2 ans Mame Gana Kébé mu ngi ci nekk di ko liggéey ak propre moyen pour xale yi nga xam ne ñoo fi dëkkee maanaam mag ñi nga xam ne ñoo fi dëkkee maanaam communes yi fi nekk maire yi mën nañu wax ni tële ko mu ci bari tële ko wax dëgg yàlla Mame Gana Kébé moom la réussir fii ci dëkk bii muy wax Niakoulrab. ñu gis ne itam xale yi ñu ngi ci ginnaaw ku ci nekk yaa ngi am mbégte boo xamante ni yaa ngi koy dégager sa bopp lu ni mel dina gën a tax wàllu jàmm gën a bëri ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi mooy lépp lu soxla wàllu violence. waaw xam nga loolu bon mën naa wax ni bataille boobu depuis aussi tamit damay wax a delluwaat ci 2 ans Mame Gana Kébé mu ngi ciy xeex parce que fii avant muy mel nii mën naa wax ni dëkk bi yëpp xale yi amuñu woon benn occupation loolu suñu xëyee ñëw fii am ci seen tuut delluwaat dëkk bi maanaam lépp luñ fi doon def chaque jour mën naa wax waa dëkk bi ñoo àndoon ak ñun ci projet bi ñoom ñuy jox ndox ñoo ñuy jox añ kon xale yi mën naa wax ni xale yi gis nañ seen bopp parce que tamit dëkk bi yëpp soo xëyee fii ñoom seen commerce yu ndawaan yëpp fii lañ koy defee en tout cas wax dëgg yàlla man sama xol dafa sedd parce que am na loo xam ne boo ko defalee nit te xam ko dafay metti mais dëkk yii ma def lii wax dëgg yàlla am nañ reconnaissance ba tax ni wax dëgg yàlla xale yaa ngi leen di gis su may dugg lu ne ñoo ngi koy def en tout cas wax dëgg yàlla loolu am naa ci mbégte ak kontaante bu rëy rëy. Tivaouane Peulh ñàgg di gox boo xam ne daanaka mën nañu wax ni ci commune ci département wu Kër Massar la bokk. yaa ngi def ay jéego. njiitu bokk moomee la muy maire yeeg yooyu ñu ngi jëm seen i jéego mais terewul tey la jafe-jafe yi gën a bari lan mooy jafe-jafe yi en réalité du département wu Kër Massar surtout rawatina fii ñu nekk. bon département wu Kër Massar bon jafe-jafe yi bari na aussi metti na parce que lan la mooy dañoo bëri am ay njiit yoo xam ne dañoo lajj seen programme dañoo lajj ci seen jeunesse aussi amuñu benn considération encore une fois par rapport ak seen population. loolu moo indi faay bi ngay dégg Kër Massar de gauche à droite mooy dafa am ay njiit yoo xam ne dañ leen tuddee woon njiit mais bi ñu nekkee njiit boobu talatuñ seen askan talatuñ seen population dañoo nekk ci seen bopp Mame Gana Kébé nag loolu moo tax je me bats parce que ku ma xam-xam ne man Mame Gana Kébé mën naa wax maire yëpp laay liggéeyal maire yëpp laa siq ak liggéey parce que sama liggéey moo may muy liggéey ak maire yëpp mais man turu maire man vraiment dafa may métti parce que maire taxawaay bi mu war a am su ma koy wax nag damay wax ci mën naa wax ni maire yi ñu ëmb parce que loolu moo tax chaque jour man Mame Gana Kébé may jéem di def dugg ci communes yi di actes yu may posé pour maire yi xool xam ni lii Mame Gana Kébé def ñoom ñoo ko waroon def te defuñu ko. kon day wane ni ñoom dañoo lajj. non dañoo lajj parce que xam nga lajj yi mënut a weesu lii parce que lii ñàkk amul mën naa wax ni ci département bi amu fi mais lan kan ma ko waroon def d'abord ki ci waroon jiitu mooy maire bi mais lii Mame Gana Kébé moo xeex pour lii am fi boo demee Kër Massar maire bi tallu ko bu invité nit ñi damay teg premier paire bu subaa mu nekkaat ci leneen kon ñun problème yi ñu am problème mu njiit lañ am te aussi tamit mouvement bi ñu jiite muy faj mbébétu askan bi dafa jóg taxaw ne loolu moom franchement dafa am fu mu yem te 2024 la yem parce que dootuñu fal kenn ku ñu amul lu njariñ muy ci kaw ba ci suuf Sénégal pareetuñ pour fal kenn koo xam ne amul lu njariñ muy ba ci kaw nag laay wax ba ci suuf parce que xale yi boo leen gisee ni dévouement bi ñu am
ak mbégte bi ñu am ak engagement bi ñu am parce que depuis mën naa la ni 16h maa ngi bëgg accéder ci terrain bi mënu ma fi accéder ndax kontaan kon boog loolu wax la kon dañuy invité képp koo xam ne bëgg nga dugg suñu département bi Kër Massar waxal d'abord ci ndaw yi parce que Kër Massar tamit ñàkkul ne am na loo xam ne préparé wu nañ ko pour ndaw yi mais lan mooy problème bi kon problème mu njiit la ñu am te njiit yooyu mën naa wax ni mouvement bi ñu jiite muy faj mbébétu askan bi dafa taxaw pour xeex ak nit ñi parce que xam naa daal le 13 bi bañ dem ay élection 2024 ñu ngi defee képp koo xam ne bëgg nga dugg Kër Massar te defoo fa dara aussi préparé woo fa dara te mënoo fa teg benn programme en tout cas ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee Kër Massar di ay kilifa xam lan moo fi xew parce que tamit dañuy jàppee banlieue bi mën na wax benn morceau sagar boo xam ne ñun franchement daf ñoo metti parce que dañuy nekk ci banlieue bi di xëy Dakar fi ñuy xëy dañ fay xëy di leen xëyloo ñoom ñu nekk ci bureau yi kon am na loo xam ne dafa jeex en tout cas 2024 bi nga xam ne bon mën na wax ni mouvement faj mbébétu du wax sax mouvement bi mën naa wax waa Kër Massar yëpp ñi nga xam ne am nañu njariñ ci Kër Massar dañoo taxaw pour defar Kër Massar nag mënuñu koo def mukk te dégagé wuñu njiit yi nga xam ne amuluñu seen bopp sax njariñ amuñu seen bopp njariñ mu bëgg wax amal nañ njariñ population bi kon loolu moom mën naa wax ni faj mbébétu askan bi ak mën naa wax waa Kër Massar ñëpp pare nañ taxaw parce que fii tamit ñàkk rob la parce que xale li ñuy jooy Kër Massar la ñuy jooy ñàkk rob kon daal dañuy wax ni 2024 mën nañ wax ni at mu bees la mën nañ wax ni siècle bu bees la xale yi ñooy wax kan moo leen jiite ak nan la leen leen jiitee nekkul da ngaa bëgg a jiite rek pour jiite leen dañuy wax kan moo ñuy jiite ak nan la ñuy jiitee def fi stade te Kër Massar gis nañ ne muy département bu Kër Massar yëpp gars yi jeunes yi surtout waa ASC ñu ngi jooy stade parce que amuñu stade municipal wala stade départemental au niveau du département de Kër Massar pourquoi nga ñu ba choisir Niakoulrab te Niakoulrab bokk ci département bu Rufisque beneen bi mooy exploitation bi est-ce que c'est accessible à tous les ASC. xam nga d'abord da nga laaj ndax Kër Massar effectivement man mii nga wax ni Kër Massar laa dëkk Kër Massar man fubal naa fa nawetaan mais question bi nga posé dafa am importance parce que lan moo tax def ma ko Kër Massar lan moo tax ma def ma ko ci ay njiit yu xam ne seen àdduna yëpp dañ koy jiital politique moo tax loolu amu fa parce que man lii su ma sayoon d'abord Kër Massar lañ ko def loolu amul Kër Massar njiit ñi jiite woon Kër Massar moo tax li ñi jiite woon Kër Massar moo tax lii mën ñu koon def Kër Massar parce que lii pour nga am ko il faut nga déggoog maire ba fa nekk nga am espace pour nga wax ak pour loolu mën a am comme maire ya fa nekkoon yëpp parce que fii du fii rek lañ ko bëgg a def parce que Kër Massar amu fa maire mënu ko def mais pourquoi pas mu wax suñ ko defee Niakoulrab mën nañu ko def Kër Massar ban problème la am ak parce que problème mu politique dafa jiite parce que boo politiquee ba gagné da ngay may population bi da ngay may opérateur économique yi pour ñu poser des actes par rapport dëkk bañ dëkk loolu nag mooy problème bi Kër Massar bëgg nañ ko fa def bëgg nañ ko def ci commune yu bari parce que commune yu bari ñoo ngi invité pour ñu defal leen ko mais problème mooy dëkk yi ñu ko bëgg a def d'abord parce que lii Kër Massar la ñuy jógee pour ñëw fii suñu soyoon ñu am ko Kër Massar mais njiit yi ñu am Kër Massar moo ñu mayul temps wala espace pour ñu ñoom ànd ak ñoom liggéey Kër Massar parce que loolu suñ ko amoon ñun duñu politique ñun loolu moo ñu dugal ci politique dañuy gis loo xam dafa manqué ci dëkk bi ñu bëgg ko def mais soo amul ndombay tànkay maire doo mën a réaliser benn infrastructure loolu mooy problème bi. donc lu jëm ci wàllu accessibilité bi est-ce que c'est accès à toutes les ASC. xam nga lii d'abord ñun man président ASC la dama doon dem Mbaaw di ko fa ut di fay di transporter samay joueurs pour loolu am. fii boo xoolee équipe bi d'abord équipe yi nekk ci commune yëpp amul lenn loo xam ne dañ koy fay pour stade bi amul stade bi nag boo xoolee dañ koy nettoyer dafa am ay lampes képp ku fi fubal xaw ma am na benn forfait bu minimum boo xam ne directeur stade bi da nga koy fay pour mu charger nettoyage wu stade bi sécurité ak stade bi toilette stade bi te loolu dafay delluwaat ci population bu Niakoulrab parce que ku ci nekk ñoom fi lañ xëy di nettoyer fi lañ xëy aussi tamit di liggéey mais accès bi bokkul c'est tellement minime parce que ñun lii dafa c'est du social parce que population bi lañ gis ni lii manqué na fi ñu accéder pour xool ñu jéem ko jotee pour xool nan la ñuy jegee ak ñoom mais lii daal franchement nekkul loo xam ne dañ koy utee koom dañ koy def pour jàppale population bi aussi tamit dëkk bi xale yi au moins parce que football boo koy wax il faut nga am espace il faut nga am stade parce que tamit football bi boo xoolee ñi am espace ñi am des stades boo xoolee football bi foofu la gën a màggee foofu la gën a réyee aussi foofu la dàqee loolu nag moo waral nii franchement lii def nañ ko mais dañ ko yombal parce que club yeeg ASC yëpp ñu ngi ci fubal zone yi fi nekk yëpp ñu ngi fubal xale yi tamit ñu ngi dox ba minuit 1 heure di ci fubal parce que ñun dañu doon jógee fii dem Sacré-Cœur di ko fubal xëy na bu ñu ko indee fii dañuy yombal aussi dañuy tax xale yi tamit bon talent yi yu ci bari daal franchement loolu moo tax ñu def ko. ndax da ngeen am yeneen projet ci biir di stade bi ndax itam initiative bu amal fi tribune ba léegi mu ngi ci seen schéma bi. boo xoolee ku ne stade ne tribune mais boo xoolee demande bi amoon ci stade bi ñun bi ñuy liggéey
le dernier jour bi ñu liggéey ci la nawetaan bi commencé le dernier jour am na col yoo xam ne dañ koy collé équipe bi ñoo ngi échauffé wu kon ñun amuñu woon temps pour defar teg turbine mais dañ doon xaar pour nawetaan yi jeex ñu baaree stade bi pour mën a continuer suñu liggéey parce que boo xoolee liggéey bi plan bi du lii mais demande bi moo tolloon noo xam ne mënuñ ci woon xaar teg nañ gazon bi maanaam zone yëpp dem nañ ba dem ci préfet di ko ne wax leen président Mame Gana Kaye mu libéré pelouse bi ñu fubal fi nawetaan bu jeexee mu eggali liggéeyam kon loolu su amee ñun mënuñu def leen lu dul. question d'actualité ñu gis ne ñu ngi ci Coupe d'Afrique des Nations gaynde dem nañ Côte d'Ivoire est-ce que itam jotul nga daal di lancer appel pour ñu am sensibilisation yëpp supporter yi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde. loolu yaakaar naa ni en fait Sénégal léegi dëkk football la ñun ay sportif lañu. boo xoolee en fait bi ñu leen waree gunge mooy barki démb gunge nañ leen aussi ñoo ngi leen di supporter te dinañ dem supporter ji leen te loolu dañ ciy woo mën naa wax ni population Sénégal yëpp rawatina population ñàgg Tivaouane Peulh ba Kër Massar dañuy ànd ak ñoom di supporter les Lions parce que am na lu ñu amoon dañuy ñaan yàlla ñu demaat jëlaat coupe bi ñu feete ko parce que loolu mooy tax xale yi di am amour football Sénégal di nekk dëggu football en tout cas ñu ngi invité mën na wax sénégalais yëpp ak Massarois yi pour ñu supporter suñu équipe bi aussi di ñaan yàlla mu may ñu ndam bi ñu jël ko ñu feetaat ko. suñu premier match diggante Gambie la en tant que ancien sportif ancien footballeur voilà match boobu nan nga ko gisee. non am match la boo xam ne wax dëgg yàlla bon dañ ciy entraîné wu rek pour démarrer quoi tamit un bon départ lañ ciy am rek te ñaan yàlla score bi nan lay demee nga ma bëgg a laaj wala mais kooku moom bii dina bëri kooku dañ ciy ñaan yàlla TP TV télé askan wi TP TV sunu moomeel